waxtu wéy wu ne dem na te dootul delsi bés bu wéy bu ne dem na te dootul delsi weeru wéy wu ne dem na te dootul delsi at mu wéy mu ne dem na te dootul delsi lu ci wéy ci rekk yaa ngi gën a jege dee. kon nanuy bàyyi xel ne at mu jàll mu ne dox nga jëm ci sa bàmmeel lu toll nem at yaa ngi woon gannaaw sa kër wuti dee lu toll nem at. mbokk yi dee du jëmm jooy gis mu taxaw sa kanam di la xaar, du jëmm ju lay topp ngay gestu di xam fu mu toll, du jëmm juy nekk sa wet ngay di ko gis muy ànd ak yow wala di jekkiwaale ak yow. déedéet dalay bett këf la ak doole, kenn mënu ci dara. laa taatikum wa illa baxtatan wala mafarra anhu, mënoo daw ba raw ko, foo mën a nekk mu fekk la fa. aynama takunu yudrikumul mawtu wala kuntu fi burujin mushayyada. dee jële ni nit ci fu ne, jële ni nit ci lu ne, jële ni nit ci nu ne. bu sa waxtu agsee fu mu la fekk lu mu la fekk nu mu la fekke dina la yóbbu. amul xaaral ba ma jóge fii, amul xaaral ba ma pare ci li may def, amul xaaral ma soppi nii ma mel. fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. yaa ngi doon ndaw tëral say projet am say mébét yu rëy, dee fëkk la lépp nax saay. gis nañ fi kuy bay ba toolam di waaj a ñor, dee fëkk ko fekkewu ko. gis nañ fi kuy jàng ba war a jot lijaasaam, dee fëkk ko fekkewu ko. yaa ngi tabax sa kër, dee jël la ba nga ko daataan dëkke. yaa ngi labat soxna ba jàpp bés ngir fas sëy bi, dee ñëw ak mbetteelam fekkewu ko. tàggu nga sa njaboot di dem barab, ndeketi yoo mooy seen gise bu mujj. yaa ngi tëdd guddi am loo ni sara def ëllëg wala war a xëy liggéey yeewoo sa bàmmeel. yaa ngi door a samp kër am njaboot gu sew, tàmbalee kof-kofal ak ami mébét ci ñoom, dee jël la balaa ñoo dëgër. xamoo fu ñuy mujj, xamoo nu ñuy mujje. bokk yi nit ki war na saa bu xëyee jàpp ne du yenn, bu yendoo jàpp ne du fanaan, bu tëddee jàpp ne du yeewu. lu muy def lu ne jàpp ne dee mën naa ñëw bala mu ko sottal. waaye nit ñi dafa mel ni lu leen yàlla gën a wani mbiram ñuy gën a dumóoyu, lànk bañ cee teg seen bët, lànk bañ cee xalaat. bés bu set am néew romb la baa nga dégg ko faatu te kenn mosu cee delsi. am na ci ñu la gën fopp, am na ci ñu la ëpp alal, am na ci ñu la ëpp njaboot, am na ci ñu la gën a taaru, am na ci ñu la gën a siiw, am na ci ñu la ëpp mbooloo, am na ci ñu la ëpp kàttan, am na ci ñu la gën a kawe ndombal tànk, te yii yépp teewu leen a dee. waaye ngay wéy di jàpp ne adduna du jeex, da nga fiy nekk rekk di dund di wéy ba tax na bàyyiwoo xel ne dee dina la dikkal bés, mel ne asamaan mu wàcc sa kaw, adduna wan la gannaaw. say bokk ñàkk la ba faw, duñ mën a gëm ne dem nga te dootoo delsi, te la ngay nekkee duñ ci xam dara. jotoo ci tàggu kenn ndax ñàkkoon a xam kañ la, rawatina gaawaayu teqalikoo ruux gi ak jëmm ji. mooy raw xef a xippi fekk la nag adduna rekk yitteel la, ngay wut alal di ko ëpplante mu jaral la lu ne, nga ciy xiiroo ak ŋaayoo di wor ak a wax lu du dëgg. mu fekk la ngay xëccooy daraja ak nguuruk àddina ba mu jaral la faat bakkan. mu fekk la nga nekkoon di féewale ay bokk, di tasub ànd, di rambaaj, di yàq sa deru morom. sa baaraam yi dëyi tànk yi tàmbale sedd, sab gis tàmbale lëndëm, ngay xëcc am jafe-jafey noyyi, sab àpp agsi na. jeexal nga ci àddina mi nga nekkoon di liggéeyal, jàpp na da nga fiy sax. tey jii nag ngay am lu leer ne dee lu am la. tey jii nag ngay am lu leer ne lu yàlla wax dëgg la. mësoo gëm ne nii lay mettee ñu rob la, mësoo gëm ne noonu la bàmmeel xate, noonu la tàngi, noonu la wéete. say bokk wan la gannaaw di dellu ca kër ya, nga di leen dégg mu leer la ne tey jii teqalikoo nga ak ñoom ba faw. te fi nga tëdd sa jëf rekk la fay wettali ba yowmal qiyaam. ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel. say bokk ña ngay waxtaane dee ak nim la yóbboo, waaye dee lan la war a wax ak yow. mi ngi naan la sa ruux gi teqalikoo na ak sa jëmm ji. xanaa tey jii de mujj nga xam ne dee lu am la, ku baax dina ko def, ku bon dina ko def. dal dina la dee mooy li nga xam ne kuy dund ku ne di nga ko ñam. bés bi nag mooy sa bés biñ la digoon, dootoo dellu àdduna. yow mi mooy yàlla, yow mi lekk riba, yow mi jëw, yow mi teqalay bokk di leen noonale, yow mi rambaaj, waxtu wi la dee di dikkal def na jaarale mbooleem loo ma sa def baa nga wax ko fi sa kanam mu mel ne film, mu naqari lool ba doo ko bëgg a xool. waaye waxtu wi metti lu rëccu ak tuub du la jariñ dara, ndax sunu borom tëj na sa buntu tuub. dafa mel ne ñu bari nag bàyyiwuñu xel ci loolu, ndax kenn umpalewul li xew ci jamono ji. mbon gu jéggi dayoo ba kenn mënu koo melal. nit ñu sàggane seen diine lool, umpale sharia ba nga ne di lum.
topp seen bakkan di doxe nam leen neexe umpale yàlla lool umpale kàttanam umpale sañ-sañam. nit ñi léegi dañuy rawante ci mbon ku yées moroomam nga ne kii. sunu jamono ji képp ku lu baax ñor tiit nga ci waaru nga ci jaaxle nga ci. ñàkk kilifa gi ci nit ñi matadi gi ci kilifa yi réer gi ci ndaw ñeeg jigéen ñi sàggan gi ci waajur yi ñàkk sago ci poñatum àdduna tax na kilifa jaay ngorom ñàkk darajaam kenn tegatu ko fenn. ñàkk sago ci poñatum àdduna tax na taalibe bi sànkuk taalibeem àdduna rekk yitteel ko mu fàtte àllaaxira. ñàkk sago ci poñatum àdduna tax na ay bokk dogoo ab ànd tas ay xarit teqali ko. ñàkk sago ci poñatum àdduna tax na boroom am lañ gën a jox cër ci boroom xam-xam. ñàkk sago ci poñatum àdduna tax na noo xalaat rekk nit ñaa ngi koy wute alal. bëgg àdduna ak daraje àdduna tax na nit ñaa ngi fakkastalante kenn nanguwul ku ko jiitu. ñii di yàqantey der ak a wuññantey ayib lu waaye xamal moroomam ci lu ñaaw wax ko kenn nanguwul ku ko gën. ñenn ñi di xiiroo ak ngaayoo lu ci waaye amul jàpp ne moroomam ak ko xañ. umpale nañ wala ñu fàtte ne yàllaay jiital yàllaay gënal yàllaay maye yàllaay xañe. fi la yàlla jëme faw nga àgg fa kenn mënu ci dara. fi la yàlla nam ma teg faw nga tega fa kenn mënu la suufeel. li la yàlla bindal ci wërsëg faw nga jot ci kenn mënu la koo xañ. ki li yàlla nam nag naqari faw bu sonn àddina ak alaaxira. inna allaha la yaxfi alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama. mënunoo def baanu wax lu ump suñ borom subhanahu wa taala. wa kulla insanin alzamnahu tairahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yowma alqiyamati kitaaban yalqahu manshura. kenn ku ne sunu borom boole na la ak ñaari malaayika yuy bind say jëf ak say wax du ñu bàyyi dara lu mu tuuti tuuti mu doon ab téere bu lay seede ëllëg yowma alqiyama. dolli ca shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanu ya'maluun. sab dégg sab gis sa deru yaram dañuy seede loo mas a def ëllëg ca bésu àtte ba ndax sunu borom moo leen di wax loo qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. te yëg nañ li nga doon lépp li nga doon def lépp ndax nëbboo leen ko woon. wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juluudukum walakin zanantum anna allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. waaye nga jàpp ne mën ngaa def lu ump sa borom wala kenn du seet say jëf yawmal qiyaama. xam leen ne yawma idin suuf si tamit tuhaddithu axbaaraha. sallallahu taala wa sallam dafa jàng aaya bi benn bés yawma idin tuhaddithu axbaaraha dal di ne atadruuna ma axbaaruha. ndax xam ngeen suuf si lan lay nettali ëllëg yawmal qiyaama. ñu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam. yàlla ko yónnanteem ñoo ko xam. sallallahu taala wa sallam ne leen fa inna axbaaraha an tashhada ala kulli abdin wa amatin bima amila ala zahriha taqulu amila kada wa kada. bépp jaam muy góor di jigéen suuf si dina wax loo mas a def ci kawam. dalika bima qaddamat yadaaka wa anna allaha laysa bi zallaamin lil abid. ñu ne la nag lii lépp yaa ko jëfoon amul dara luñ ci yokk. sunu borom ku maandu la du tooñ kenn. dina àtte sa diggante ak moom dina la àtte sa diggante ak jaam ñi. xaq yi dox sa diggante ak sa borom mën ngaa tuub gu sell sunu borom jéggal la ko waaye xaq yi dox sa diggante ak sa moroomum jaam bi rekk la ko mën a jéggal. te bu la ko jéggalut fii ci àdduna noo mën a def da nga ko fay ëllëg yowmal qiyaama. sallallahu taala wa sallam dafa wax bés ne rajulaani min ummati jataya bayna yaday rabbil izza fa qaala ahaduhuma xud li mazlamati min axi fa qaala allahu taala kayfa tasnau bi axik walam yabqa min xasanatihi shay'un qaal yaa rabbi falyaxmil min awzaari. bu ëllëgee di yowmal qiyaama bu ñu taxawee ca barabu àtte kaay ba ca kanamu subhanahu wa taala sallallahu taala wa sallam nee na da nga gis waaju naan yow sama borom sama mbokk mi na ma fay xàq yi ma yoreel. sunu borom ne ko waaye moom amatul dara lu rafet lu mu la faye. waa ji ne ko kon jëlal ci sama ñaawteef yi yan ko. sallallahu taala wa sallam bi mu waxee lii rek dafa jooy dal di ne inna dalika la yawmun azim yaxtaaju nnaasu an yuxmala anhum min awzaarihim. mu ne bés bii bés bu màgg la nit dana ca bëgg a yenn moroomam ay bàkkaaram ngir bëgg a mucc te ñu mbugal moroom ja. mooy li subhanahu wa taala wax ci alquranul karim yawaddu almujrimu law yaftadi min adaabi yawma idin bi banihi wa saaxibatihi wa axihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi l ard jamian tuma yunjihi. waxi subhanahu wa taala ji nag doy na firnde ci màggaayu bés pénc ba njàqare ya mettit ya ak tis ya. mu ne da nga gis koo xam ne buñ ne ko woon kaay ñu dugal sawara sa doom sa jabar say mag say rakk ba ci dugal sawara ñi nekk ci kaw suuf ñépp te nga mucc mu ne ay ca. bokki jullit yi bokki taalibe yi nanuy bàyyi xel dee ak mettitam.
di bàyyi xel bàmmeel ak tiisam di bàyyi xel bés pénc ak ya fay xew te yii yépp kenn mënu ca ñàkk jaar te nu góor-góorlu ci li tax suñ boroom bindunu muy jaamu ko rekk te bañ ko boole ak dara wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon moom rekk a tax mu bindunu nu fonk julli juróom yi bu daray àdduna tax nu di leen sàggane nuy woor weeru koor te di ko dundal nu dëppuk sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nuy génne azaka ci alal ju ko mate aj màkka ci kum jàppandi te luñ ci mën a def ci jaamu yii yépp nu def ko ngir jëmmi sunu borom mi nu ko sant ndax bari waa na ku ciy def mbir du ci amee lu dul ab coono sallallahu alayhi wa sallam nee na tu'radu a'malu bani aadama bayna yaday allahi yawma alqiyama wa suhufun muxattama fa yaqulu allah alqu hada wa aqbalu hada fa taqulu almalaikatu ya rabbi ma ra'ayna minhu illa xayran fa yaqulu allahu inna amalahu kaana li gayri washi wala aqbalu yawma min al-amali illa ma urida bihi washi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaamee jëfi doomu aadama yépp def na leen teg ca kanamu sunu borom subhanahu wa taala sunu borom di wax malaayika yi naan leen sànni leen jëf ji nangu leen jëf jee malaayika yi ne ko yow sunu borom kii de gisuñ ci ay jëfam lu dul lu baax borom bi subhanahu wa taala ne leen waaye taxuma ko woon di jëf da doon ngistal te tey jii du ma nangu jënn jëf judul ji jaam bi jëf te sama jëmm ji rekk tax kon bu nuy jëf ngir puukarewu wala bëgg ñu teg ñu fenn wala ñu yéem ñu wala di ñu waxtaane lépp loo xam ne sunu borom digal nanu ko xam lu bu baax te jafe ko lépp lum nu tere nanu ko xam lu bu baax te moytu ko ndax ëllëg kenn du fa gàddul kenn ay bàkkaaram te lu baax du fa doy kon lu waay jëf rekk boppam man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha noo ngi dénk waajur yi nu gën a taxaw ci saytu njaboot gi am na yu xew léegi te càgganteeg waajur yi rekk a ko waral bàyyi sa doom muy seetaan ci télé bi lu ko neex di ay émission ak ay film wala ay série télévisée yuy def jeexital ci bopp xale yi di leen mébétloo di soppi seeni xalaat ba ñu jàpp ne seen diine ak seen aada da leen di tardeel di roy ñi ñuy gis foog ne ñoo nekk ci dëgg te ña ñuy roy bokku ñoo ñoom diine bokku ñoo ñoom aada bàyyi sa doom mu yor téléphone portable di wuyoo ko woote di dugg ci internet bi di am lanteeg ñoo xamul ñu yàq boppam di ko dugal ci doxalin yu ñaaw ak di soppi jikko bàyyi sa doom muy jaxasoo ku ne di dem fu ne ci waxtu wu ne li jënti woo ki mi àndal ku mu fi mi dem fu mu ki mi seeti ku mu lim yor fu mu ko jële bàyyi sa doom muy sol lu ko neex di la romb di génn di waxe na ko neexe di doxe na ko neexe woowoo ko yedd ko xamal ko doomi jullit nu mu war a melowoo nu mu war a jikko woo am na ci waajur yi ñoo xam ne seen diine sax xamuñu ko bu baax rawatina jigéen ñi waxtu julli day jot seen doom jóg di julli ji ñu toog ñoom mel ne ku xamul ne da leen a war ñoom tamit wala seen doom di muuru ñu naan ko bu ñu jommal ngay malaj ji nii gone gu ndaw demagoo fenn nga mel ne kuy teñ xam leen ne ñàkk a sonn ci sa doom tege ci sharia mën naa waral mbugal mu tar yawmal qiyaam ndax dina ko layoog yow te dina la yey bari na lu nekk ci xale yi loo xam ne ci seeni waajur dong dañ ko gisee waajur wu tegewut ci li ko diineem digal doomam di ko gis nan lay mën a tege doomam ci yoon wu jub yenuwul maanaam waajur yi kon nanu góorlu ci yar njaboot gi ci lislaam bu baax xar ci seen tànku tubay mu jaral leen lu ne nag nañu xam ne ni leen dundal leen ware ak woddu leen nu ko raw fopp la leen ware ci seenu yar ci saytu seenu yar ma fàttali rekk ne segam doom dina layoog baayam ci tur wu neexul wu mu ko tuddee yowmal qiyaam dina fi raw kon ci melokaan wu bon ak jikko ju ñaaw jum seetaan ba mu fëkk ko bokki jullit yi bokki taalibe yi adduna poñetum adduna ak daraje adduna jëruñu yenn yi lu la adduna dëngmal ci biir suuf ngay mujj adduna wan la gannaaw loo barile ci biir suuf ngay mujj dara du la topp loo kawe daraje ci àddina ci biir suuf ngay mujj ñépp di dox sa kaw bànneexub téeméeri at nag ci àddina jërul mbugalum senn saa ci àllaaxira bokki jullit yi gannaaw loolu noo ngi dénk sunu bopp te di leen dénk yéen tamit nu boole sunu bopp bennoo doon wenn say bañ a teqali ko bañ a xajal seytaane sunu diggante nu bëggante soppante wóolante te yàlla rekk tax kenn ku ne jàppe moroomam ne boppam nu bañ a xeebante kenn bañ a jàpp ne moo gën kenn nettali nañu ne sunu boroom subhaanahu wa taala dafa mas a yónni sayyidina jibril alayhi salaam ne ko demal àdduna nga xool fa loo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko bi sayyidina jibril ñëwee wër ba sonn gisul lu dut ab xaj bu medd ba tas mu dem ba di ko jël